man moom sama avis laay joxe rek wax dëgg yàlla bu fekkente ne information bi dëgg la mooy Balla Gaye 2 ba mu demee INSET def na fa 35 millions la fay tubaab bi wax dëgg yàlla xaalis boobu mënu nga ko dugal si ay orphelinat mënu nga ko dugal si ay daara mënoon nga ko dugal si ay aide sociale parce que ndam demul ndam dikkul lii daanul Siteu daanul yaaw jàll xam nga démb Siteu wax na wax jam solo mais nit ñi dégguñu ko làmb boo si nekkee yoroo dërëm nga dem ba nekk champion am si ay kër am si ay bien comme Balla Gaye 2 làmb dafa nekk lépp na puus bàyyi Sa Thiès ñëw ay ñoom Jackson ñoom Thiat Daouda Fall mais togg bi mënoo togg lépp parfois nga bàyyi xale yi togg kon Siteu daa puus jàmm gën dem Dionewar bàyyi fi Liss Ndiago bàyyi fi ñoom Mbengue Mboro bàyyi fi ñoom Vito bàyyi fi ñoom Mbaye Xada bàyyi fi ñoom Feu Rouge bàyyi fi ay yile Baba bàyyi fi ay fils de you bàyyi fi xale yooyu comprends nga mais mënoo à chaque fois di togg mais lii bu fekkente ne ak seen digganteeg yàlla 35 millions la Balla Gaye 2 def si yaram bii te amul miskil amul kattan xamatuma si dara wallaahi maa ko mën na àdduna ñëpp faral Balla Gaye 2 nangu naa wallaahi maa ko mën waa jàmm gën nag encore une fois ma leen assuré nag ngeen supporter seen bër si fair play bañ a tooñ bañ a saaga bañ a def na ko suru noonu ñu dem bëre ji daan ko ñoo ko mun foofu lu leer laa leen wax si taa mun 10 Balla Gaye 2 chaque jour ma wax leen ko nag te ba laa ma ci jeexee dinaa leen wax fan laa ko teg si taa mun 10 Balla Gaye 2 10 Balla Gaye 2 si taa li mun waaye bàyyi leen ma waa yéen li daanul si të God have mercy upon us. yéen barki alxuraan kër da ngeen a yëpp Aziz Ndiaye ci lii da doon investir xaalisam INSEP de Paris bu fekkente ni lii lañ fay jëli wax dëgg yàlla jërul dem lii yow lii boo toogoon Bambey sax am ko Aziz Ndiaye daa jooy bay bëgg a dee bu gisee maanaam bi mu gisee photo yi dafa jooy bay bëgg a dee parce que doon communiqué mais xamut woon ni affaire demee mais bi mu gisee photo Balla Gaye yii yow lii mënut a daan yaaw jàll nañu waxante dëgg lii mënulu ma dara te boo baa ngi 11 ba yàqu bu mag bi tarkindaa bi caddo bi instant yi tey la gën a ni may waxee yow nii dafa ñëwaat ci dëkk bi quelques réglages dañuy duggaat léegi Sénégal United States essence sa waay mu ngi fi nii mais day retourné waat léegi daa am ay quelques réglages yu nii rek leen affaire yi day jeex tàkk barki alxuraan karim mais lii Aziz Ndiaye jooy na ba wadd nee na ma Balla Gaye biiram bi man xaw ma lu ci nekk ma ne ko biir bi ay saan la ay saani judduwaale la mënoo koo faj biiru Balla Gaye moom mënoo koo faj xanaa nga def ci sa xaalis rek mais mënoo faj biiru Balla Gaye bi jooy na nag bay bëgg a dee bu ngeen ko teew dana xaru nee na ma jour combat bi du ma dem estar ma ne ko demal yàgg Balla yàgg ngeen demal bu fekkee après ngeen bokk ci gàcce gi demal rek demal Ndiaye jaata Ndiaye. waaw asalaamaaleykum sama waa TikTok o foole séeréer in way simna nuun a paax sama gaay maa leen di nuyu bu baax a baax man la Thiaré Sarr njom foo pele ɗum lamb ak neexaayam waaw di leen xamal ne depuis démb ci guddi ba tey am na benn information boobu moo xam ne mu ngi doon circuler te xamal ne gars yi ne Siteu xam ma dañ koo aj 2 ans ci lamb ji ma leen di waxal ne fii may wax ak yéen nii waaw dañoo jàpp ne information boobu faux information la li tax ñu jàpp ne information boobu faux information bi la moment bi mu génn la ak niñ ko defee te nii may wax ak yéen nii sànq rek mbër bi dem na defi woon shopping xaw ma shopping lañ ko wax xaw ma shopping maanaam loolu mbër yi di def photo yooyu ngeen di gis ñu sol seen i suétement ñu koy kii jombul ci kanam tuuti sax di ngeen gis image yi waaw ñu leen di wax naan yéen ñi nga xam ne yéen ay soppay Siteu te di leen ngeen nelaw boole bu ñu paree dinañ delluwaat ci fa lañ nekkoon waajalaat dunoo foole seero menu sikɗina mbaton tikinma ha ɓay nun menu sikɗina o heɗoma goye wen yahan o yehke ha yen taxu bo meden tollornana ko mbafane den ñapa pexe fananaga awa galankora in walla awa hawaj doole in i anda ken to ken keke fop pexe in nona ref num mbato sik o foole sereer aha num ɓato sik waaw ñu waxaat ko rek yéen ñi nga xam ne yéenay soppay Siteu nañ ko waxee ci séeréer noonu lañ koy waxee ci olof fépp fu waay teewoon rek gënal teemu dëgër lii yëpp ay pexe la waaw ñun dañoo gis ne lii yëpp ay pexe la waaw fa ngeen teewoon baax na teewaat leen foofu rek foofu moom moo baax Siteu fa mu nekkoon ci entraînement yi foofu baax na waaw tiitaange moo tax lu ne di génn
mais yàlla buur la quoi waaw yàlla ñu yàlla defal jàmm ba le 20 incha allahu rabbi Omar Sakho Balla Gaye numéro 2 Siteu jàpp ko daan ko jël bu set wicc bu amul wérante amin yaa rabbi jërë ngeen jëf na yéeg tasaare leen loolu dafa métti wóor na maam Serapal démb boo demee ca saa waalo nga xam ne dafa métti parce que kenn amul fu mu tegee cinam sa pour toogal ay doomam añ yaa ngi dégg yow ñu dëkk bi si benn banlieue boo xamante ne tellement dafa métti tellement que lépp loo wax rek am na lu des chômage bi dafa métti nga xool tey suñu jeunes yi yow liggéey amuñu ko loolu pour lan te état bi nekk fi nga xool suñu zone bi nu mu mel. gars yi lu ko tàmbalee poste carré ba li may dugal nii dafa am solo di nga àdduna kese la mais buñ la des koy delloo ginnaaw liggéey néew na te buñ la waxoon Siteu mbër la boo xamante ne gëmul lu jàmm gën ci Kambaaw parce que tellement kon waa jàmm gën 2500 wala ñu fay la booy bi di leen 3000 boo ci ndekkee añ si pass ngeen ñëw jàppale ko ngeen ñëw dooleel ko mais woowu leen nag si violence lu tax ñu nga njëkkee si Serigne Sidi Alxuraan saaga jël moto pompe yi ak essence bi lamb gi nag jëbbal ko ko képp koo gis mu génn di saaga Siteu parce que problème mooy familial la dëgg boo ci Siteu boo ko saagee da ngay jaar am ceebu Zador boo ko xasee am diwlin Zador billaahi wallaahi watallaahi xam nañ ni Balla Gaye 2 mënul communiquer bu communiquer nga bàyyi ko moo tax ñi woo ay nit di leen neexal comprendre nga di leen fay pour ñuy wax mais billaahi waa jàmm gën bu ñu booloo doon benn gëm li ñuy gëm xàccandoo dóorandóor si taamoon fukki Balla Gaye 2 billaahi wallaahi watallaahi lu leer laa leen wax kon waa Sam-Sam waa Tëngéej waa Kër Mbaye Fall na ñëw jàppale seen doom musta lekk fàtte waa jàmm gën musta nekk si besoin mu dem baleen fi kon làmb gi suñu làmb la kon waa jàmm gën nañ ñëw abonné sama compte waa jàmm gën nañu dooleel waa jàmm gën nañu gëstu ñun influenceurs yi ba pare nga ñëw jàpp si combat bi ñu koy xas na di ko saaga garaawul problème familial la ñu am Siteu ko saagawul doo dund képp ki saaga Siteu rek problème ceeb lam wala problème duulin ñu xam nañ lépp muy communication yi ah dégg nañ Fadam dégg nañ buur waa xam nga mag ba amul métier foog ngay wax si doomi aadama mën a dund may nañ leen loolu garaawul mais waa jàmm gën nañ ñëw dooleel booy bi maamun Balla Gaye fuuf laax